waxne bi ñom ñoy yëngu ci walum cinéma fi ci réew Sénégal bu ñu waxé nak walum cinéma nak ñu ci jublu ñi nga xamné bi ñom ñoy yëngu ci walum théâtre fi ci sunu réew mi di Sénégal ki nga xamné bi nak moy Ibrahim Mbaye Sopé nekkon na ben acteur bu siiw wala sax nekkon na ben théâtre kata bu siiw fi ci réew Sénégal nek tamit ay acteur ci ay film yo xamné bi mu ngi don daw ci réew Sénégal koko di Ibrahim Mbaye Sopé nak kep soxnam ci nga xamné bi mom la don de ci nak mo ñak li nga xamné bi moy bakanam mu nek nak artiste bo xamné bi dal na ci kaw ki nga xamné bi moy Ibrahim Mbaye ten gën ko xamé ci Ibrahim Mbaye Sopé ñu ngay jali ki nga xamné bi nak moy Ibrahim Mbaye Sopé soxnam sosé li nga xamné bi def bayiko té di ñaan nak ngeen ñaanal ko jéggul yalla.